ومن أبيه. asalaamaaleykum mbokk yi tey nag dañuy ñëw indil leen Serigne Khadim Dieng Nourou Darayni kan mooy Serigne Khadim Dieng Nourou Darayni kookee la yàlla may si wàllu fajum cosaan lépp mu laal ko ci alxuraan. nee naa la yow mi bëgg wàllum listixaar wala muslaay bu mu si man di doon wala nga bëgg papier maanaam bépp kayit boo soxla wala nga nekk si wàllum jongante ak bu mu si man di doon Serigne Khadim Dieng Nourou Darayni moo si gaaw. nee naa la yow mi bëgg wàllum nopp maanaam lu la gën a jubalee ka nga nekkal Serigne Khadim Dieng moo si ay yéen ñi bëgg wàllum bayra njaay bayra place wala beneen bayra bu mu si man di doon fàttewu leen Serigne Khadim Dieng Nourou Darayni moo si gaaw. nee naa la yow mi nga xam ne ndeysaan cat da laa jàpp sonal la lool di la yàqal say mbir dawal nga seeti Serigne Khadim Dieng Nourou Darayni moo ca gaaw. yow mi am jafe-jafe say wala yow mi nga xam ne dangaa néew kattan Serigne Khadim Dieng moo ca gaaw. nee naa la ndeysaan yow mi nga xam ne dangaa yore faro rab wala coro rab dawal nga seeti Serigne Khadim Dieng moo ca gaaw. nee naa la yow mi nga xam ne dangaa taaj bëgg borom kër mu jafe la lool wala nga bëgg soxna mu jafe la lool wala diggante boo dugg mu yàqu wala yow mi nga xam ne sa loxo daa bënn ba loo dajale rek mu dem wala yow mi nga xam ne dangaa umu loo yaakaar mu tas dawal nga seeti Serigne Khadim Dieng Nourou Darayni moo ca gaaw. Olof Njaay nee na ko fekke mbojju moo la mën a wax lu dugub toll. yéen daal daw leen ngeen jokkoo ak Serigne Khadim Dieng numéro téléphone 77 668 14 41 wala 78 592 35 30 ngeen jokkoo ak moom seen aajo faju. man Bamba solution nee naa la saafara su wóor te gaaw dëppoog diine Serigne Khadim Dieng Nourou Darayni doy na ma ca. يالله يا رحمن يا رحيم يا من بمجد خصمنا وجل بجاه المنتخبات رعاية القرآن سل آيات.